mbokk yi asalaamaaleykum am mbégte dajawaat ak yéen fii ci ANACIM dégtal leen seen i xibaari météo xibaar bi nga xam ne moom mujj ci ayu bés yi ñu leen di xam leen ni mbokk yi am na gànnax goo xam ne dina ami diggante Ndar jàpp Ndakaaru te loolu àllarba lay doon incha allah bu juróom-benn waxtu jotee ci ngoon ci beneen wàll wi li nga xam ne moo gën a fës ci suñu xibaar yi mooy seddaay bi nga xam ni diggante guddi gi la jàpp suba teel bi te loolu ci peggu géej bi yépp la waaye nag bi ba du xaw am doole loolu. waaye nag li ko nar a utale tuuti ak peggu géej bi mooy dëkk yi nga xam dañu nekk ci biir dëkk bi foofu dina xaw a tàng tuuti guddi gi ndax am na dëkk yoo xam dinañ dem ba 20 degré ci guddi gi waaye bëccëg bi nag ne mu amee woon fan yii yëpp tàngaay gu tar la ñu nar a nemeeku mbokk yi ñu leen di xamal itam pënd bi dina tax ba gis-gis bi dina xaw a wàññeeku tuuti te loolu ci bët gànnaaw réew mi ñu xool mbokk yi suñu image satellitale ak ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi wéy di jugee ci Mauritanie daal di dugg si ci réew mi. ak alizé yi nga xam ni ba tey dina am ci diggante Ndakaaru jàpp Ndar géej waaye nag ci basse côte ci kii bu mag bi nga xam ni mooy diggante Ndakaaru itam ba ci Ziguinchor ni ñu ko mën a gisee niir nag naru bëri ci guddi gi jàpp suba teel bi ba ci bëccëg bi sax ay tuuti niir lañ nar a nemmeeku ci nga xam ni ci bépp ci réew mi yëpp la mbokk yi li mu nar a jur ci ay température ci guddi gi jàpp suba teel ni ñu ko waxee woon Ndakaaru dina am 20 degré ak benn. waaye nag diggante Ziguinchor Mbour Thiès naka noonu ci Ndar géej foofu daañu am guddi gi jàpp suba teel bi 20 degré ak ñaar digg dëkk bi nañu gën di duggee muy xaw di yéeg tuuti ba dem ba 20 degré muy température boo xam moo nar a gën a mag ci guddi gi ci loolu diggante Matam la jàpp Tambacounda waaye mbokk yi ngeen baal ma fii nar a gën a tàng ci guddi gi foofu ca Bakel la ndax foofu dañu fa am 20 degré ak ñett ci bët saalum réew mi diggante Kaolack naka noonu itam ci Sédhiou ñu am fa 20 degré ak juróom 20 degré ak juróom benn ñu am ko ci Kolda waaye naka noonu 20 degré ak juróom ñett ñu am ko ci Kédougou ak ci Kaffrine mbokk yi ëllëg incha allah ci samedi bi température dina xaw a yéeg ndax ci fi mu nar a gën a fëse sax mooy ci bët gànnaaru réew mi ndax foofu dañu fa am 40 degré ak ñeent jàpp 40 degré ak juróom te mooy tàngaay boo xam ne moo nar a gën a fës ci bëccëg bi. ci bët gànnaaru réew mi diggante Podor naka noonu itam ci Matam Ndakaaru moom di wéy di am ngelaw alizé bi tax na ba température am dina yema may bu baax a baax ndax duñu am lu dul 20 degré ak juróom-benn Thiès naka noonu itam ca Saint-Louis dina xaw a tane ndax alizé yi ba tey loolu mooy tax ba samedi incha allah suba Ndar géej dina am 20 degré waaye 20 degré ak juróom-benn ñu am ko ca Thiès ci bët saalum réew mi température yi nga xam moo nar a gën a fës. mooy 40 degré toolu ñu am ko ci diggante Ziguinchor Sédhiou naka noonu et kan ci Kolda bu ñu demee ci penku réew mi Bakel ñu am foofu 40 degré ak ñett waaye naka noonu itam ca Kaffrine Tambacounda moom am 40 degré ak ñaar Kédougou 20 degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dëgtal leen ko waaye suñu mbokk nappkat yi ñuy wëy di leen xamal ni am na gànnax goo xam ne mi ngi ñëw. te loolu incha allah ci àllarba lay doon ci juróom-benn waxtu jotee ci ngoon incha allah mbokk yi amam mbégte dajawaat ngeen leen di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.